اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه. woon naa fi sànq na benn contribution waaye dama dëgër rek mais xam naa ne ko noonu danañ gis imam bu jooy waaw kon danañ gis imam bu jooy ndax bu mu ñëwee ba présenté ba taxaw rek ba fekk waa bay laay ñi ngi toog sama tànk yi moo doon taxaw kon loolu jooyal naa leen ko ci xol waaye sama roog yi toq na waaye rek il faut ngeen muñ nag parce que lu baax li ñu doon def ci yéen tey jii li ngeen def nii yëpp dina ko fekk foofu kon boo leen jooyee doo leen ko mën a def am njëriñ. lii la ma daan wax. boobu dafa xamoon yëf yi. tey nag. muy loolu. waaye am nañ ci moom yaakaar. alhamdulilah. tey boo lépp ko bi. kafoo rajaaw la. wallaahi jullit yàlla na oyof rek. amiin yàlla bi noo gën a oyof parce que yàlla koy yem. yàlla dina ko taxaw. alhamdulilah danañ ko taxaw ñëpp. incha allah incha allah waa baax na. waaye imaam damay sant ay famille bu baax a baax a baax. loolu dëgg la. imaam dañoo jàpp ci bis bi. loolu dëgg la. waa kii yàlla ñu def lu rafet. loolu dëgg la. macha allah. loolu mën naa seede lu xaw a bëri. nekkoon kenn ci ñoom. ndeysaan. waaw yaakaar naa tamit demoon bii nag moom benn. kaa fan foo wee nawlaaka. mais oustaz yar yi mu def ci man sama papa yar na ma. waaye oustaz li mu def ci man ndeysaan. sama papa def ko ci man. loolu lu baax la. moo tax oustaz kenn la ci man. alhamdulilah. bañ na ko ba suñu kër boo fa demee laaj sama yaay wala samay mag. rek ñu indi. waaw man loolu seede naa ci lu bëri. balaa muy génn àdduna da koo woo mu ñëw ne ko may naa la. vraiment waaw. loolu xam naa ci lu bëri. bu amee su ma ko waxulee rek. waaw. su ma ko. merci. moo tax dañ koy ñaanal yàlla. asalaamaaleykum wa rahmatulah. ñaari. Tasi. asalaamaaleykum wa rahmatulah. Tasi. asalaamaaleykum wa rahmatulah. ñaari. yan sax yi lay jege si. kan moo waral lii. ñëwal jege si. kan moo waral lii. leen dégguma leen waaye. Oustaz Manga moo waral lii. kan moo waral lii. Oustaz Manga. awuleen ma waaye. Oustaz Manga moo waral lii. kan moo waral lii. Oustaz Manga moo waral lii. kan moo waral lii. Oustaz Manga moo waral lii. imaamuma. Oustaz Manga. soo ko mënul damay bàyyi waaye. Oustaz Manga moo wallaay azim wéetal nañu waaye. Oustaz Manga. su ma mënoon continuer ko waaye. Oustaz Manga waaye billaay mënum waaye. Oustaz Manga. sama yaram bi dafay daw de. Oustaz Manga. Oustaz Manga wéetal nañu waaye. Oustaz Manga. Oustaz Manga wéetal nañu waaye. Allah Allah. Ustazuna ya Ibrahim Ustazuna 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 ya Ibrahim Ustazuna Jazakala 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 bil hidayi Jazakala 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 bilidai Jazakala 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 binori
جزاك الله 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 بالنور جزاك الله جزاك الله أستاذ مونغا جزاك الله جزاك الله أستاذ مانغا جزاك الله جزاك الله أستاذ مانغا جزاك الله جزاك الله أستاذ مانغا جزاك الله أيوة jërëjëf كل أمر زبان جوهر وجوهر كل شيء غايته وللعلم غاية وغاية العلم العمل به وأفضل ما يعمل بالعلم تعليمه للأولاد والنسوة لأنهما هما الأنصار الأساسيان لبناء المجتمع ولبناء حضارة المجتمع إن li gën ci li nit mën a def gannaaw xam-xam mooy nga jëfe ko waaye li gën ci jëfe xam-xam mooy jàngale xam-xam waaye xam-xam bi gën a jara jàngale mooy xam-xam bi ngay jàngal ay xale ak jigéen ndax jigéen al madrasatul ula jigéen mooy école bi jiitu ndax xale ci loxoom lay jaar kon nag kooku dafa war a tàggatu moom la waykat bu mag borom xam-xam boo xam doon waa al madrasatun iza adat sha'ban tayyib al a'raq mu ne jigéen école la boo xam ne soo ko préparé nga daanaka nation lëm kon nag soo jëlee xam-xam boobu nga def ko ci ay xale defe naa loolu dara jiitu ko ci sadaxa jaariya te mooy sarax boo xam ne day continuer jàngal xale yi ba tey ñuy taxaw ñoom di leen jàngal ñu jàng alxuraan barkeb alxuraan boobu yal na wuyu màngal bi jaay séddi wu jot yal na yàlla leeral bàmmeeram bi jaay séddi wu jot wala bi suuf yàlla mën na loolu sañ na ko yal na ko yàlla def xale yi yal na yàlla def barke alxuraan ci seen dënn def ko ci seen waajur yi nga xam ne mënoon nañoo choisir leneen waaye dañoo choisir alxuraan yàlla nag nee na ko def jéego wut si ma man damay def ay paa yu mag wut si la kon nag jéego bi ngeen def ba bëgg alxuraan yal na leen yàlla daw jublu si ba defal leen lu weesu seen cohésion yi yor ci seen doom yi yàlla loolu mën na ko yàlla def waaye Ibrahima mii nga xam ne mooy taxaw xale yi yàlla gën koo dëgëral yàlla def nuur alxuraan ci dënnam yàlla def barke ci moom def ko ci njabootam yàlla mën na lu yàlla lii jage bi te yàlla bu mu doon suñu mujj rek imam ka seen taxawee rafet na yow yàgg maa nga yàgg ngeen di taxawee lii yal na yàlla yàggal gën a dëgër taxawaay bi yokk xam-xam bi bu jaay seen loolu wala émission kon nag ñi nii nag mbokki jullit yi ñoom imam Jéeme imam Bakary Jéeme boo jaa ñoom jéeju ñu fi ne koli ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar di leen massaw xam na nag ñoom Camara waa Bayla yi toog fii ndeysaan yàgg nañ fa daje ci kii manga bi ñu ngi leen di massaw waaye di leen wax ne yàlla na yàlla bindal yiw yàlla bu mu doon seen mujj jafe daje yàlla na yàlla bindal tiyaaba yoo xam ne day ànd ak yéen ba ilaa ajali musam yàlla mën na ko sañ na ko ñu bokk musli seytaan ñun ñëpp jàng fatiha salaatu ala nabi jàng qul huwallahu qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nas daal di tàmbali affaire bi nag dugg ci bismillahi rahmani rahim àggale ba alhamdulillahi rabbil Ana esme habla se a esmo ape se
en wa ome omo awaja yana kotofa yan sama nyare wajo yara dem Makka sama mage yana dem bale sama maramodole ya asa mangga ya la yere taharere ajana Asabillahi mina syaitanirrajim Bismillahirrahmanirrahim Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ashabi fil alam tara kaifa tajlal asalale ayran awai tamekhe mekhayarate misiri tajalau kafir maqul sadaqallah aziz al-hadis ala sallallahu alaihi wasallam sanayana tayallamu tabinan man kasaba alaya banaya la baito fi jahannam sanayana tayallamu tabinan kafuma fena etaba allaka fi sajadaka annama rawahu Bukhari Qasara sadallahu azim. Takbir. Takbir. Masal. Ana ise amamin sane wa isome tara majeru anasane Rana Godofan Resame Nyari Waitu Rana ne Demaka Suma Make Rana Dimbali Sama Mala Mujul Yau Usa Manga Rana Lulu Tehale La Ajana Billahi Syaitanir Rajim Bismillahirrahmanirrahim Alam tara kaifa fa'al buka bi asanin fihi Alam yaj'al kaidahu fi tadlil wa asala alayhi talal ababilan Tamihim izalati min sijiji Fajalahu kafi mahkodi Sadaqallahu azim Al-Khadisu Al-Rasulullahi Sallallahu alaihi wasallam Sunuyane Dalallahu Dadadenen Nalallahu Awwasilata wa musawsirata sunuyane dalallahu tetenen ke pemafena mutabahal sibi safal hanjama sadaqallahu azim. Takbir. Ana ismi Usman Musa Sidibe wa ismu Abi Salib Sidibe wa ismu Ummi Mam Fatou Tall yàlla naa gudd fan yéen samay ñaari waajur yàlla neen dem Màkka suma màggee yàlla naa dimbali samay moroomu jullit yow Oustaz Manga yàlla la yàlla yërëm te xaare la àjjana. A'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa mursalaati murfan fal xaasifaati xasfan wal naasiraati nasran fal faarihaati farhan fal muqiyaati zikran uzran aw nuzran innama tuxarriduuna lawaahi
wa iza nujumu tumisat wa iza sama'u furijat wa iza jibalu nusifat wa iza rusulu khitat li ayyi yawmin ujilat li yawmil fasli wa ma adraka ma yawmul fasli wailun yawma izin lil mukazzibina kazalika naf'alu bil mujrimina wa yawma izin lil mukazzibina sadaqallahu azim. Al hadis ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam suñu yonent yàlla bu tegg nee na man taraka salatal xeesri képp ku bàyyi julli tisbaar fatat xubita xamaalahu nañ tagg ay jëfam rawaaw abi dawda moo ko sono sadaqallahu azim. takbir. Nabi, my Sulu Yone,
Ana ismi Aisyah wa ismu abi kantaranya wa ismu ummi saudaranya yana godofan yen samai nyari wajo yalanen demaka somamage yana jemale samai molo mejole ya osas manga ya la la ya la ya la tehare la ajana azabe la vena seikane rajim bismillahirrahmanirrahim wailul likulli hamazate alladzi jama'a malahu wa adadahu yasabu anna malahu ahlada kalla la yanbazanna fil hutamatu wa ma adraka mal hutamatu narullahi al-musada allati tatali'u 'alal akhirati inna musada fi amadin mumadadati al-hamina sami'ani
minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fatuma wal laili idza saja ma wada'aka rabbuka wa ma qala wala akhiratu khairun laka minal ula wa nasawutika rabbuka fatakka alam yajika yatiman fa'awa wa wajadaka dalan furda wa wajadaka ailan fa'amma fa'amma yatima fala takra wa amma sa'ilan fala tansa wa amma bi'ni'mati rabbika fahadith. محمد